dimbali na ko ali ci loolu xawmu nit aaxaruna ñeneen ñu ne kii day nar rek ut ñeneen ñu koy dimbali ci fen wi su waxee ñu ne dëgg la faqad jaawo ñooñu day indi nañ zulman ak tooñ wa zuran ak i nar wa qaalu ñu ngi naan astaturul awalin seen imaam yi jëkk yi la iktatabaha da koo bindalu fa yemoom tum laa dañ koy dicté ali ci moom bukratam suba waasilan ak ci ngoon day làqu ñu koy dicté mu ñëw naan yàlla ma yónni alquran wàcc na kul waxal ne dee wallahi ansaloo wàcce na ko la si yàlla bi nga xam ne yàlla mu moo xam sirali nëbbu fi samawaati wala ardeeg suuf innahu yàlla kaana nekk na xafuran di aji bale rahiman di aji yëram wa qaalu ñu nga naan maa li haada rasul loog bi yónent kawteef est-ce que bi yónent boo xam ne boo demee ci marché taseeg moom boo lekkee mu lekk kii nu muy nekkee yónent maa li haada rasul yaakulu muy lekk taama ñam wayam shi muy dox fi la saqi ci jebi law laa woon si la te wàcce fa ali ci malakun malaaka rek fa yakkoonu mu nekk ne sëren di aji waare maa waa ànd ak moom aw yulqa wala defi sani lii com kan sun koom ba mu oomal ba du soxla marché bi aw takkun wala nekk la wañel ko janatun tool yaakulu muy lekk minaa ci tool ba te du liggéey wa qaala wax naa dalimuun way tooñ yene in tattabi'uuna den ngeen di topp illaa rajulan lu may waajoo xam ne masxuuran ku ji jabar la undur seetal kayfa daraboo naka ñu saddee alam saalaay léeb fa dalloo réer nañ fala yastati'uuna duñu mën a jub mukk sabilan ci wenn yoon tabaraka bari na yiw lazi yàlla mi nga xam ne insha bu ko neexee jaala mu def la ko ñeel la xayran yiw xayran lu gën min zalika ci li ñu wax ñu ne mooy lan mu ne jannatin aljanna joo xam ne tajri dina daw min taatiyaa ci suufam alanhaaru yali yent waaye jaalu mu def la ko ñeel la xusuuran ay ngendi ballu fi nekk kaddaba weddi nañ bi saati ci bis penc waata naa xare nañ li man kaddaba ñeel ku weddina bi saati ci bis penc saayiran aw lakk iza raatum bu fekkee gis na leen gis nga leen bu fekkee gis nga leen min makaanin ci béréb baidin bu sori buñ fa séenee safara sa iza raatum bu fekkee gis nañ ko rek ci béréb boo xam ne bu sori la moom safara samiu ñu dégg laa ñeel ko taxayusan ak yëngatu ak a mer wa zafiran ak i xajjat wa iza ulqu ndem sa neef na leen fiyaa ci safara makaanan béréb dayiqan bu daay ji xat muqarini ñu di ñu lënkalee kenn ku ne ak keneen ki ñu boole leen takk sani safara daaw ñu woo hunaalika fa wale suboran mbugal laa tadau bu leen woal yow ma tey suboran mbugal wala musiba waahidan muy benn wa dau wa leen suboran musiba katiran mu bari qul waxal ne adalika ndax mbugal moomu xayrun moo gën am janatul xuldi wala aljanay béel lasi ji nga xam ne waida def na ko al muttaquuna way ragal ñu yàlla kaana nekk lawum ñee leen jazaan muy pay wa masran ak muj lawum ñee leen fiyaa ci aljanna maa yashaawuna lu leen neex xaali dinañu di way sax foofale kaana nekk na loolu ala rabbika war sa borom waadan ab de la masulan buñ koy laaj la te dina ko joxe léegi bàyyi na loolu mu ñëw ci benn mashhad ci mashahidi yawm alqiyaama moom la nar a jeexalee darsom bi nee na yonent bi bàyyi ma ak ñii nga xam ne ñoo ma sàkkal moroom bàyyi ma ak ñi may weddi loolu bu ko alquran daan wax dañ naan Muhammad de léegi mu dof ndax yàlla am jàng ma naan bàyyi ma ku ko téye ba yàlla naan zarni wal mukaddibiin mu ne waaye bàyyil rek bés dana ñëw danaa fa nga ñépp ñu daje ci benn béréb te képp ku daawul jaamu yàlla ka nga doon jaamu te duhut yàlla wala la nga doon jaamu te duhut yàlla danaa ko indiwaale fa nga ko su ko defee ma njëkk a laaj kooka ne ko mo yow ndax yaa réeral ñi ñépp ne nañ la jaamu yow yaa man nangam ak ki nangam ndax yaa ko waxoon wala boo par hasard dañoo réer rek waaye kenn réeralu leen su ko defee kooka ne yàlla yaa sell xam nga ne yow day ku tol ni yow kenn du sàkk keneen muy nekk yàlla yow kay ñii da nga leen jox ay xéewal ci àddina xéewal seeni baay ñu bew fàtte la fàtte alquran fàtte la tudd ba naraal ku tey rek kon ki nga doon jaamu te duut yàlla loolu lay wax yàlla ne waaw gaañu lu ngeen ci xam waa ji day weddi na ñii ngeen doon jaamu day weddi nañ ko ñu ne tekk nag duñ mën a walbatiku duñ mën a soppandiku duñ am ku leen di dimbale dootuñ mën a wax yàlla ne kon tooñ ngeen ma ku ma tooñ nag tey dinaa ko masal mbugal mu mag loolu lay wax ne wa yawma yaxshuruhum fàttalikul
bés ba dana mu fangaleen wa ma yaabuduuna ak lépp luñ doon jaamu min dooni laay tuddul yàlla fa yaqulu mu ne antum mu ndax yéen adlaltum yéen a réeral ibaadi sama jaam yi haawulaay ñii am hum wala ñoom rek dalloo ñoo réer sabila yoon wi qaaloo ñu ne ko subhaanak sella ñeel na la maa kaana nekkut yen baxii di yella la naa ñeel nu an nattaxisa ñuy jàpp min doonika lu dul yow min awliyaa ñuy méngoo sunuy mbir walakin waaye yow kay mataatahum xéewal nga leen waa baawum ak seen bàyya xataa na soo ba ñu fàtte zikra alquran wa kaanoo ñu nekk xawman diw nit bóoran ñi di way alku faqad kaddabuukum weddi nañu leen yàlla ne ma ngoog weddi nañu leen de bi ma taquuloon li ngeen di wax fa ma tastatiuun du ngeen man sarfan soppandiku wala nasran kenn mënul jóge ci jataay ba te kenn du dimbale kenn wa man yadlim ku tooñ na minkum ci yéen nu diqhu nu mosal ko aadaaban mbugal kabiran mu daay ji màgg wa ma arsalnaa yónni wuñu masunoo yónni it qablaka lu la jiitu min al mursalina ci ñuy yónni ilaa innahum lu mooy ñoom la yaakuloon dañ daan lekk taama ñam wa yamshuuna dañ daan dox fi laswaaqi ci marché yi wa jaal naa def nañ baadakum lenn ci yéen fitnatan muy nattu li baadin ci ñenn ña atasbiruun ndax da ngeen muñ su ngeen muñoon day ñu fay leen wa kaana nekk na rabbuka sa borom basiiran di aji xam loolu صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا مولانا رازقنا من الشاهدين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم انصرنا اللهم إنا نعوذ بك من الفتن والفوضى نعوذ بك من الفقر والجوع والجدب أجرنا من النار يا مجير أجرنا من النار يا مجير أدخلنا الجنة مع الأبرار ارحمنا يا أرحم الراحمين اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وكفر عنا سيئاتنا إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين تقبل منا عباداتنا اغفر لنا ولجميع المؤمنين اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانسانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعصنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم buur ne bokk na ci ñaaw seen ñaawteef ya ak lan mooy mujjug loolu mu ne waqaala wax na alladina ñi nga xam ne laa yarjuuna yaakaaruñu liqaana dajeg nun yaakaaruñu wala wóoluwuñ ne danañ dajeg yàlla ñu ne law laa unzila te wàcceef alayna ci ñun almalaikatu malaaka ya nu gis leen aw nara wala nu gis rabbana sunu borom mu ne laqad istakbaru rëy rëylu nañu fii anfusihim ci seen bopp rëy rëylu nañ ci seen bopp maanaa gis nañu daal seen bopp waataw ñu jéggi dayo utwan jéggi dayo goo xam ne kabiran aji mag la ndax nit ki buy rëy rëylu da waru ko sax waaye su ko defoon ak moromam nu mën ko dégg waaye bu ko defee ak ki ko bind kon kooku dafa jéggi dayo buur na yow ma yaraw na wante bés ba danañu gis almalaikata malaaka ya su kerogee dana nekk bés bu du neex balaa bushra keroog day déet mbég yow ma idin keroog lil mujrimin ñeel defkati bàkkaar ya keroog day mbég du dajeg ñoom wa yaquluuna ña nga tiit bay wax naan xijran lii na nekk ak tere mahjuran guddi gu ñu tere maanaa yann yàlla musal ñu ci loolu
loola la ñuy wax naan xijaran mahjuran muy nit koo xam ne dafa dajeeg ab safaan bëgg yàlla xajjal ko wala mu tere ko loola buur ne wa qadim naa yegg nañ mooy ñibbi nañ rek ñibbi mooy ku nekk de yegg ci li nga doon liggéey ila ma amiloo ca la liggéey nañ ko min amalin ci jëf fa jaalnaahu ñu mujjël seen jëf jëndem amuñu woon taqwa habaan di pënd mansuuran bu ñu wisaare asxaabul jannati nitu aljanna ya nag yow may sin kër ak ñoom xayrun ñoo gën mustaqarran ci saxuwaay wa axsanu ñoo gën a rafetit maqilan ci kendal bàyyi na ñooñu waaye bàyyeegut mashad min mashahidi yowm alqiyama yowma tashaqaqu samaau uqbata ibnu abi muhitin dafa nekk woonu xaritu umayata ibnu xalaf mu topp ko nag mu topp umayata ibnu xalaf umaya di ko digal aw ñaawteef ak ay yu bon ba uqbata mas na fekk yonent baa ngi julli mu joggi ci loosam bee ay bëtam di bëgg a génn lool nag la alquran di wax ne waaye dana am bés boo xam ne dana rëccu loolu dana rëccu lu taxoon muy ànd ak umayata ibnu xalaf bee di ko def ab xarit ba mu di ko dugal ci lii moo tax mu ne yow ma tashaqaqu bés ba dana xotteeku samaawu asamaan bil gamaami ak i niir yi ay malaaka di jaar ci asamaan si di xotti niir yi di ñëw wa nuzila wàcceef almalaaikatu malaaka ya tanzilan ak wàccee ñoom ñépp ñuy ñëw bu kerogee almulku nguur yow may sin keroog alxaqu ga nekk dëgg li rahmaani ñeel na yàlla wa kaana nekk na keroog yow man di bés boo xam ne asiran aji jafe la mu alal kaafiriin ci yéefér ya de waaw ki doon tooñ nag nu muy mel mu ne wa yow ma yaaddu ak it bés boobu day nekk bés ba dana matt azalimu uqbata ibnu abi muhitin mooy aji tooñ mooy uqba ala yadayhi ci ñaari loxoom yaqulu ma nga naan yaa laytani yellante man dey ittaxastuma jàpp maa rasul ànd ak yonent bi sabilan ci yoon yaa waylata toskere ñeel na ma laytani yellante man dey lama taxis jàppuma fulaanan fulaan ndax alquran bëggula tudd umayata bëggula tudd ki nga xam ne mooy umayata ibnu xalaf séexlu na ko moo tax mu tuddee ko fulaanan diw mooy umayata ibnu xalaf mu ne uqbata nee na keroog yellante duma jàpp umaya xalilan muy xarit ndax mooma xiir may loru yonent bi ak di weddi bali di ma dal moom ndey moom umaya laqad addalani réeral na ma ani dikri walis alquran baada is jaani gannaaw bu mu dikkalee ma wa kaana nekk na cheytaan xazulan di toroxalaakoon di géccalaakoon lil insaani ci nit bokk na ca seeni ñaawte ba tey mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi alquran ci seen gannaaw yi gannaaw mu ne wa qaala wax na rasulu yonent bi ne yaa rabbi yàlla yaa rabbi yow sama borom inna qawmi naka samaw nit day ittaxasu jàpp nañ haasal qur'an mahjuran mu di lu ñu bàyyi mu di lu ñu tong mu di lu ñu bàyyi daal wa kadalika naka noonu jaal naa la ñu def li kulli nabiyin ñeel bépp yonent defal nañ ko àdduwan ay noon minal mujrimin ci defkati bàkkaar yi kon loolu warul la metti yonent bu nekk am na ay mujrimuun yoo xam ne ay noonam la ñuy doon wa kafa doy na bi rabbika sa borom haadiyan di aji jubal wa nasrante yaa ji dimbale wa qaala wax na ledina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ mu ne law laa nuzilatee wàcceef alayhi ci yonent bi alquran jumlatan muy jumla mu di lu ñu boole waaxidatan di benn yoon waaye bu teye aw saar ñëw bu ëllëgee ñu ne am na aaya bu wàcc te ñu wàcce ko benn yoon rek mu xam ko waaye yàlla ne yonent bi kazalika naka noonu nu koy wàccee ndànk-ndànk day noonu lan jublu ca nu li nu sabbita ngir nu saxal bi yeeg alquran fuadaka sab xol
ndax boo demee bay bëgg a jaaxle ci masala wala mbir aaya wàcc ne fii ngay jaar noonu lañ koy defee ndax ñu saxal sa xol warattalnaahu loola it moo tax ñu bàyyi ngeen di ko jàng tartiilan ak jàng tartiil mooy jàng boo xam ne dafay ànd ak appliqué tajwid bi madde yeeg shidda yeeg idgham yeeg xunna yeeg yépp da nga koy indiwaale ko koy tartiil ndax bu ñu wàccee lu bari benn yoon ngeen di yokkat wante bu ñu wàccee benn aaya wala ñaari aaya da ngeen koy jàng settantal ko tartil ko balaa beneen a ñëw ak it yow mi nga xam ne yaa moon ak jaaxle su aaya ñëwee wàcc wax li ñuy àttee loolu dina saxal sa xol te ñoom itam léeg-léeg ñu indil la ay caaxaan ñoom yéefér ya wala ay léeb su boobaa ñu wàcce benn aaya mu raaf loola moo tax mu ne wala yaatuunaka du ñu indil la bi masalin ci wenn léeb illaa ji naak lu may ñu dikkee la bil xaq ci dëgg wa axsanu ñu indi lu gën a rafet tafsiran ci mpiri yéefér yooyu nag alladina ñooy ñi nga xam ne yuxsharuna def na fanga leen yowmal qiyaam ala wujuhim ñuy dox ak seen xarkanam ilaa jahannama ñu jëm ci safara ulaayika ñooñu charrun ñoo yées makkaanan ci béréb waa dallu ñoo gën a réer itam sabilan ciw yoon ba tey mu bëgg a nettali tuuti ci xissa yi lenn ci ay xeet yu dawe woon nañu ba ñu weddee seen yonente fan lañu mujj ak seen borom mu ne wala qad aataynaa joxoon nañ Musaa alkitaaba téere wala alkitaaba téere ba ulamaul bayaan ne aljikon aadi dikri la bokk na ci turi alquran alkitaaba ñu xam ne mooy téere ba jóge woon ci yàlla kon aljooju loolu lay jëriñ wa jaal naa ñu def maa wànd ak moom axaawu mbokkam ma Haaruna waziran muy jaraafam mu di ministre am di ko dimbale waqul naa ñu wax ñoom ñaar ñeel leen ni isaba dem leen ilal qawmi jëm ci nit ña alladina ñi nga xam ne kaddabu weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran fa damarnahum ñu alag leen tadmiran ak alag gannaaw ñooña wa qawma nuuxin niti nooxin ñëwoon nañ fi waaye ñoom it lamma kaddaboo ba ñu weddee arusula yonente ye day agraqnaahum labal nañ leen wa jaalnaahum ñu mujjal leen ayatan ñuy kawtéef li naa si ñeel nit ñi waatadnaa ñu xare mooy waajal li daalimina ñeel ñu way tooñ yi aadaban bugal moo xam ne aliman aji metti la mu gannaaw ga wa aadan nitu aat ak samuud wa asaaba raseek nitu shuaybu ya ñooy waa teen ba wa quroonan ak i maas yeneen yoo xam ne ñëw nañ fi bayna zalika diggante ñooñu katiran ñu bari lañu wa kullan képp ci maas yooyu ba ñu weddee darab naa sadd nañ la hoo ñeel ko alam sala ay léeb wa kullan képp ci maas yooyu ba ñu weddee tabbar na alak nañ leen tatbiiran ak alak buur ne wala qad ataw dikk nañu it ñoom Quraysh ñoom waa Makk ñoom julit ñi ñoom xeetu Muhammad dikk nañu jarut ñu leen di waar naan ñi alak nañ leen ñoom ñëpp dem nañ ba taxaw alal qaryati ci dëkk ba lëti ba nga xam ne umtirat tawaleef na ko matara saw i taw bu bon ba te mooy Sadum muy nitu Lóot ya kon war nañoo gis li ñu waaroo buur ne afalam yakunu ndax nekkuñ yaraw na di gis ko ballu fi nekk kay gisoon nañ ko waaye kaanoo nekkoon nañ laa yarjuuna duñu yaakaar nushuuran ak dekki bokk na ci seen jëf ju bon jaba tey wa izaa raaw ka ndem gis nañ la in yattaxizuunaka déet ñuy jàppala duñ la teg yonent de waaye déet ñuy jàppala illaa huzuwan lu may nga nekk di ku ñuy yejji ñi nga naan ahaada alladi baata allahu rasulan ndax kii la yàlla yónni neb yonent la waaye buur ne in kaada naka jege na la yudillu naa di réeral ñu gaañu ne su fekkee moom la yàlla yónni it day xaw na noo réeral an alihatina wali sun yàlla yi maanaam ku dox seen digganteeg seen xërëm yi ñuy jaamu rek yaa leen réeral bañ bàyyi seen yàlla ñu ne kii de la yàlla yónni ñu ne moom de waaye xaw nañoo réeral ba ñu bàyyi suñu yàlla yi law laa an sabar naa suñu muñu loon dey ci jaamu xërëm gile alayha ci yàlla ya kon fekkoon na mu teqale ñu ak yàlla ya buur ne fa sawfa yaalamuuna xal sa nañoo xam nag
xiina yaraw na waxtu wa ñuy gis al azaba mbugal ma xal se nañoo xam man adallu kan moo gën a réer sabilan ci yoon ci kii jaamu xiram ak kii jaamu boroomam buur ne arayta ndax dooma solo yow yonent bi nit koo xam ne li ko neex rek yàllam man ittaxada ku jàpp na ilaahu yàllam hawaahu muy bànneexam rek kooka ndax bu ma ko jàppee ëllëg yow yonent bi yaay nekk wakkiilam di ko garanté wala déet doo ko mën avant ndax yow takkunu ngay nekk wakkiilan di wakkilaale yi ci kooku doo ko mën am tax sabu wala dangaa jortu ne ñoom dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañuy dégg di gis dama ragal ne dégguñu gisuñu xamuñu anna aktarahum la gën a bari ci ñoom ngaa jortu ne yasmauna dañuy dégg aw yaqiluuna wala ñu am xel dee wallaay in hum déet ñoom illa ka la na am lu may ñu ngi mel ni jurug kër gi ballu fi nekk hum ñoom adallu ñoo gën a réer jurug kër gi sabilen ci yoon ndax jur gi moom amutam xel waaye ko am xel nag di raisonner comme ko amulam xel kon jurug kër gi lay tane bàyyi na loolu mu ñëw ci ay zawahirul kawniya ay mbir yoo xam ne dafa feeñ te doomu aadama mën na cee xool ba tegtaloo ci amug yàlla ak xéewalam yoo xam ne dafa bari loolu lay wax ne loola boo ko seetloo alam tara ndax gisoo ila rabbika jëm ci sa borom kayfa madda naka la yàlla tàllalee adilla keppaar gi gisoo doomu aadama mënoon na xalaat ci boromam rek bëggam ko gëm goo xam ne gu dëgër la te fekk sax kenn du la ko tegtal yaay xool yàlla rek ci li mu bind mu ne xoolal boo génnee ci naaj wi nga taxaw nga xool sa ker gi yàlla moo ko tàllal teg ko ci suuf ndaxam walaw shaa bu neexoon yàlla la jaalahu mu def keppaar gi saakinan muy aji dal ci benn béréb du màgg léegi nag jant bi it su ma jaal naa ñu def shamsa jant ba dalilan muy tegtal alayhi ci keppaar gi fu jant bi far keppaar gi far ci beneen boor ba waaye doo yëg lu mooy bu guddi jot keppaar yépp ñun yàlla ñu téye leen maasale leen ñu dal di booloo moo tax mu ne su ma qabadnaahu topp ñu ngëpp keppaar ilay naa mu jëm ci ñun yàlla doo xam fan la yàllay denc naaj bu waxtu woowaa keppaar gi it bu koy jël doo xam fan la koy dugal xabdan ak ngëb lañ koy ngëb goo xam ne yasiiran gu yomb la ndànk rek doo yëg ndànk rek jant bi dem rek lépp dal di maase nekk keppaar ñu téye ko doo déggam riir doo dégg ak yëngu ko koy xabdan yasiiran wa huwa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeleen lay la guddi libaasan muy koddaay bari na ay mbir yuy xew ci guddi su noroon a xew bëccëg rek du baax waaye maa ko def muy koddaay wa naw ma def nelawit subbaatan mu di noflaay waxtu woo xam ne dama ji dana am lu ko jot loo xam ne nelaw rek moo ko mën a faj ci moom sabtu ci luga arabiya mooy dog sabtu moo di ak dog boo gisee ñu wax ko subbaatan noflaay ndax moom dafay dog coono ba moo tax ñu koy firee noflaay wa jaala mu def naara bëccëgi nushuran muy waxtu woo xam ne dañ ciy tasaaroo ñi kër yi ñi wuti wërsëg ñi dem fu nekk ndax fi ñuy mën a dem ci bëccëg mënuñ faa dem guddi mu ne loolu itam samay xéewal rek la su ma neexoon ma defal leen layla sarmadan ila yawm al qiyama su boobaa it du ngeen xam ana jan yàlla mu leen indil bëccëg bu ngeen di dem wa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne arsala yónni na riyaaxa ngelaw ya bushran ñuy bégle akub taw kalimatu riixu bu ko yàlla tuddee def ko jamaa def ko jamu rek xéewal lay indi waaye riixu bu nekkee mufrad rek ay musiba lay indi waxtu wu riixu nekkee mufrad na la indi lu baax rek fokk yàlla naatal ca lu mel ne riixin tayiba waaye bu loolu amul rek riixu moom sarsarin atiya lay àndal kon buy mbooloo yërmande la buy mufrad musiba la lu may ñu naatal ca bay ni yedday rahmatihi ca kanam yërmandeem yàlla amuti loxo wa anzal naa ñu wàccee mi ne samaay ci asamaan maa ndox taxuuran moo xam ne laabalaakoon la dana laabal sobe dana laabal dënn bi maritam ndox la moo xam ne dafay setal
xamoo ne ndox mi nga xam ne sax day jógee ci asamaan bu ko doomu aadama mënoon a téye balaa moo laal liggéeyi doomu aadama dafay daal di mel ni acide ci xeeti mën a setal tax na ñu bari ci ndox yi ñu di ko jëfandikoo muy eau de Silé yi moom lay nekk balaa muy laal jëfu doomu aadama yi mooy seen weñ yeeg seen ndab yi moo tax mu ne maa an taxuran boobu jóge ci asamaan ndox moomu nag li nuxiya dañu bëgg a dundal bi ci moom baldatan réew ak suuf maytan bu dee suuf soo xam ne dafa deewoon ngir ñàkk taw suuf soo xam ne dafa deewoon ngir wawaay bu yàgg suñ ci wàccee ndox doo yëg lu may mu dal di dund wa nusqiyahu ñuy nandal ndox ma mi ma xalaq naa ci li nu bind ñan lañ cay nandal ca ndox ma anaaman juri kër gi wa anasiya ak nit ña katiran yu bari ba bu amul rek ñépp dal koy yëg kon nag man yàlla def naa lu yelloo naa ñu sant ma ca te topp ma te it téere bi leeral na ko wala qad sarrafnaahu teqale nañ ko baynahum seen diggante li dakkaroo ngir ñu waaru waaye fa aba bañ na day aktara naa si gën ja bari ci nit ñi bañ nañu illa kafuuran lu may ñu nekk di way weddi kon nag ñu baleen ca loola bu ñuy dajeeg seen borom yàlla ne walaw shiinaa suñu neexoon la baas naa kon ñu yónni fi kulli qaryatin bépp dëkk naziran yónint dëkk bu ne mënoon naa fa def benn yónint waaye defuma ko yónint bu ne ci xeet wu yaatu laa koy def kon bu ñu la toppalit nag duwul ne dangaa manki ci ñoom la fala tuti bul toppal kaafirina yéefar yi wa jaahidhum na nga jihaar ak ñoom bi jihaadan jihaar boo xam ne kabiran aji mag la ki nga xam ne jaasi moo koy jubbanti nga jihaar ko jaasi waaye ki nga xam ne itam aw lamiñ la ñuy jihaareek moom nga dagge santeek moom bi dëgg feeñ waaye daal na nga jihaar ak ñoom jihaar joo xam ne ju màgg la bàyyi na loolu waaye jógagul ci dalailu tawxid luy tekku benn yàlla ak kàttanam ak luy tekki ne xéewalam lu màgg la ci doomu aadama luy tekk ne teraangaam itam lu rëy la ci nit mu ne wa huwa yàlla allazi soo ko xamul mooy buur bi nga xam ne maraja tàllal na mu albaxrayni ñaari géej gii dafa wex xatt dex gi neex bay tem-temi mu ne haza dex gi moom asbun aji neex la furaatun aji tem-temi la wa haza géej gi nag milxun xorom la ujaajun am ngañ la wa jaala def na baynahuma seen diggante fa ñuy daje barsaqan ab digale wa xijran ak tere mahjuran guddi gu ñu tere ba nga xam ne ndox mu neex mi du mën a yàq mu wex mi mënul yàq mu neex mi te ñu ngay daje mu def foofu xijran mahjuran wa huwa yàlla moomu allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na mu minal maa i ci ndox basharan bindeef yépp ci ndox la ñuy jóge ndox moomu nag bu yàggee fa jaalahu mu def ko nasaban mu di askan kii jóge ci ñee kii jóge ci ñee mu di askan wa sehran ak goro kii daldi am ak ngoro ca xeet wale am fa jabar askan wi dem ba foofu su ko defee jote googu daldi indi ak bokk daldi indi ak jàppante xam nga ne kon wakkaane nekk na rabbuka sa borom day qadiran di aji àttan wa yaabuduuna terewul ñu ngay jaamu min dooni laay la dul yàlla maa loo xam ne laa yanfaahum du leen jëriñ wala yadurruhum du leen lor koo jaamu ku dul yàlla perte nga ndax kooku ni yow rekk la wala nga tane ko bu fekkee du doomu aadama yaa ko tane ndax yaa ko ëpp xel buy doomu aadama ni yow yéen a yem ndax moom ma ngeeg soxla yu fajuwut yu yaa ngi ko yore ma ngay feebar wérul yu itam am nga ko wa kaana nekk na li alkaafiru yéefér zahiran di aji feeñal ak weddeem zahiran di aji manifeste ak weddeem zahiran du faale ala rabbi ci boromam yow nag wa ma arsalnaaka yónni wuñ la ilaa mubashiran lu may nga nekk koo xam ne da ngay béglee ak li ma la yónni wa naziran ngay aji xuppe kum nangu rek qul na nga wax nit ñi ne ah sama bàddee ca kaw waxuma ne man Muhammad ñëw leen topp ma bayal ma wala ñëw leen topp ma goral ma sa suma itam kenn teguma kenn len kon nag ku toppul yàllank waaye teguma leen lu diis moo tax buur ne ko qul waxal ne ko ndey ma asalukum laajuma leen
laajuma leen alayhi ci topp gi min ajrin benn yool illa man shaa lu mooy ku mu neex rek mu ñëw ànd ak man an yattaxisa mu jàpp sabilan aw yoon ila rabbihi bu jëm ci boromam woote jëme ci yàlla noonu rek lay sellee